du décembre de conseil constitutionnel mënu ci dara li mooy dernier cartouche te amul benn preuve dara affaire forcing te forcing bi nag du jàll de. asalaamaaleykum sama gars yi. vidéo bu ndaw laa leen bëgg asalaamaaleykum sama gars yi. def rek vidéo bu ndaw laa leen bëgg a def rek pour wax leen ci décision bu démb bi li tax ma koy wax dafa am fu ma bëgg a commencer bu ndaw te président Ousmane Sonko daf ko waxoon Macky Sall yéen des fois ni naa leen lu président Ousmane Sonko wax dama leen koy indilaat benn par benn xam nga tax ma koy wax man dama ne dëkk boo xamante ni bu dee jinne politique dañoo politique ba tubaab bi fii la ñuy ñëwee di sàcce seeni stratégie di dem seen dëkk di politique ñi ay descendant prophète lañu yenent yi temps yenent yi gënoon a nga xamante ni gënoon a daj gënoon a metti ñu leen di xeex façon bu ne ñu leen koy def ñuy dem ba yenent yi dem ba yor dëkk bay gérer dëkk ñooñu foofu la ñu tibbee ñëw jàng histoire yooyu jàng yooyu yëpp di ko jëfe danoo lañ lépp histoire bi yàlla bind ci àdduna yëpp lañu lañ ci tey kon xam nga nit ñi kon ñoo mën a politique ni naa la scénario bu Macky Sall teg ma taxaw ngeen jël leen bi nga fay teg lii la ci jublu nii la koy doxalee man maa leen ko wax Macky Sall yéen dama leen bëgg a poser benn question xam nga Sonko mosoon na ni Macky Sall bu ñu commencé xeex ak moom xeex bi du jeex lu dul mu abal ñu wala mu sànk ñu période boobu jotagul ba léegi te xamoo leen ko te Macky Sall xam na période bi te bëggul ñu àgg ci période bi nag laa leen di wax mooy kañ yéen moo leen doon poser question est-ce que yaakaar ngeen yéen Macky Sall xaar ba Sonko am lu mat ay parrainage 3 millions 4 millions parrainage population bi yëpp diaspora bi ñëpp ànd ak président Ousmane Sonko Macky Sall bàyyi ba conseil constitutionnel décembre ba mu des 2 mois élection yi ba décembre ñuy naan Sonko du candidat yaakaar ngeen Macky Sall xalaat boobu xalaat na ko muy police am di gendarme di armée du kenn ku am kattan boobu kenn ku sañ doolu kër àdduna amul parce que lii Khalifa Sall amu ko woon Karim amu ko woon li Sonko am nii population bi nga xamante ils sont prêts à mourir nga bàyyi leen ñu def parrainage def lépp ba décembre 2 mois élection yi ngay génnee candidat ni Sonko bokk ji Macky xalaatul loolu xam na ni bu Sonko bu fa àggee rek mooy bal ba tàkk na c'est fini moo tax muy jeu nii mais jeu bi dafa am lu ci kale bu leen bàyyi gars yi ak combat bi xaaju la jeex wax naa leen ko sama vidéo bee passé il faut être bon psychologiquement physiquement ngeen pare xam ne il faut être endurant moralement bu leen kenn déstabiliser recours bi ñuy def Ziguinchor boobu mooy définir lépp Sonko day ne candidat sax ba faw foofu te foofu droit rek la juge bi di xool amul ministre bee wax xam nga kii sax yi naan non ministre bi moo wax ak yooyu ay tappaleen bon ngeen baal ma waa bay ñi sant ba ngeen baal ma mais ba ñu nee bala sant bon allahu alam recours boobu droit rek lan fay wax te Sonko nee na ñu calme encore Macky Sall heure xeex ba lay bañ décembre ba xam na ne bu jotee dëkk bi amul lu ko mën a téye kër àdduna bu nee Sonko du candidat xam na ni Sonko buy am parrainage di àgg ba décembre kenn mënu ko tee ne candidat jeu bi muy jeu yëpp bu mu àgg décembre la foofu mënu ko téye amul kenn ko mën a téye ndax du ko sañ ndax dootu xam day am population bi yëpp kii la ñu àndal te ñëpp armé wu taxaw du gendarme du police du armée du kenn moo tax man ni leen recours bi Ziguinchor fa la lépp di jeexee te xam naa ne waa Ziguinchor ils seront bien préparés pour xaar recours boobu moo taxoon man leen gars yi ñu focus encore concentré wu
concentré wu li Macky Sall di bañ mooy décembre moo tax muy jéem a def lii lépp nee na des na 4-5 mois xaaral ma jéem a def le tout sama Macky bi mooy dernière cartouche am bii lii nii du décembre de conseil constitutionnel mënu ci dara lii mooy dernière cartouche am te amul benn preuve dara affaire forcing te forcing bi nag du jàll loolu laa leen bëggoon wax gars yi après am na vidéo bu ma leen préparé pour wax leen ci ruelle bi ñu tuddee Macky Sall ñu naan dafa defar infrastructure rek nii la ko defaree rek jël alal gi yëpp jëlee ko ci bitim réew ak tubaab yaak ñun ñooy fay bay bëgg a dee naa ko wax nan la ñuy defaree infrastructure ak nan la ñuy yoree dëkk pour ngeen xamante ne Ousmane Sonko moo jara téye moo jara jàpp moo jara àndal wasalaam